فسورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا متى دفنوني في تراب تحدثوا. alhamdulillah bismillah rahmaan rahim wasalaatu wasalaamu ala alhaadi albashir wa siraaj almunir sayid alawalina wal axirina almabuusu rahmatan lil alamin. asalaamualeykum wa rahmatullah. mbokk yi ñu ngi nuyuwaat ñëpp di ziar ñëpp di leen ndokkeelaat bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla mu defal ñu jàmm mu defal ñu tawfiq. ñu ngi jagleel nuyoo suñu xalifa bi di Mawla Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass di ko ziar bu baax di ko ndokkeel. suñ ko nuyoo ñu ne njabootu faydu yëpp du nuyu itam suñu sëriñ saaxibul waqti Mawla Cheikh Ibnul Xayri xafidahullah wa qaddasa sirrahu di ñaan yàlla mu defal ko jàmm defal ko tawfiq yàlla sàmm ko yokku wéram bu baax. di nuyu itam suñu bundi ci moom Mawla Cheikh Ousmane xafidahullah wa atala baqaahu di ko gërëm bu baax di ko ndokkeel moom itam ci njàmbaaram ci yitteem ci liggéeyam bu réy boo xam mi ngi koy liggéeyal Faydu Cheikh Ibrahim bi mu ngi koy liggéeyal tariqa Cheikh Tijaani mu ngi koy liggéeyal umma islam yi yëpp te loolu incha allah tuuti ci kanam liggéeyam dana gën a fës ba ñëpp xam ne mbiram sax jéggi na mbiru faydu kese te loolu incha allah dana feeñ balaa yàgg. ñu ngi koy ndokkal ci loolu bu baax a baax suñ ko nuyoo itam moom itam nuyu nañ mboolem njabootam yëpp waa xadaram góor jigéen mag ndaw muqaddam yeeg asatise yëpp bàyyiwuñ kenn. ñu ngi ñëwaat ak yéen beneen yoon ci beneen waxtaan boo xam ne mu ngi jëmaare ci suñu benn mbokk boo xam ne am na ay wax yu mu defoon fan yi ci ginnaaw ci benn waxi Cheikh Ibrahim boo xam ne dafa am lu bàyyi wax mu nekk wax ju leer waaye comme wax ja arrangé wu ko nag mu ngi da cee dugal ay lëntal pour wane ne li bàyyi wax ñeneen ñi lañ cee déggee loolu newul ci waxi bàyyi ja muy wax ju mel ne muy wax ju siiw ji bàyyi wax ne fa yajibu ala al murid as-safaru ila man huwa kaamilul asri lil axzi anhu wa taaddubu bayna yadayhi ba wax ja jeex. wax jooju Cheikh Ibrahim radiallahu anhu daf ca jàngale ay njàngalu leer naññi di wax ne waru gar la ci taalibe bi mu laxasaay tukki dem ci ki mat jamono. kon loolu devoir la santaane bi Cheikh Ibrahim la te wax dëgg yàlla képp ku wax ne yaa ngi askanu ci Cheikh Ibrahim képp ku wax ne taalibe Baay Ñas nga te sëriñ bu santaane lam sant da nga ko war a def fam la joxoñ da nga faa war a jëm. waaye comme joxoñ bi dafa leer te am na ñoo xam ne loolu arrangé wu leen léegi la ñuy def mooy leen jéem a dugal ak lënt ca wax jooja mooy wax ji Baay wax ne asafar ila man huwa kaamilul asri loolu mu nekk kenn wax ju leer yoo xam ne Baay daf ko jàng daf ko joxoñ ci wax jooju. waaye am ci benn waay boo xam ne comme wax ji arrangé wu muy da cee dugal ay lënt muy léegi wax jooju nakira la moo tax kon munuñ caa jublu kenn waaye ñu bëri lañ cay jublu ñu defoon ko ñu gàgganti woon ko ci wax jooja ni ko sa njàng moo seru moo tax nga foog ne nakira la waaye wax jooju baat boobu maarifa la. gis nañ nag ne gàggantiku na ci wax jooju parce que bañ ko ci corrigé ba léegi defa na ay vidéo yu bëri gannaaw ga waaye laalul loolu moom laalaatu ko day war a ne kon moom lañ ko corrigé moom jëlee na ci leçon parce que foofu moom théorie ak tappale xaju fa loolu ay règle la dégg nga c'est des règles grammaticales yoo xam ne soo ci jéemee dugal ci leneen lu ci bokk jànkate ñu ngi lay dégg jànkate ñu ngi lay dégg moo tax ñu ngi lay dégg moo tax loolu mënu ci dara mu bàyyi mu sedd. léegi nag dañ ko déggat encore ci lu xaw a mel noonu encore mu indaat beneen waxi Cheikh Ibrahim boo xam tam nee na lañ ca jublu bokkul la ca Baay Ñas jublu ak ñun lañ ca déggee bokkut parce que baat ba nakire la xam naa li may wax toujours rek ne xam ne xaw ma nakire fu mu ko toppee waaye foofu tam dafa na fa benn njumte bu rëy boo xam ne incha allah danañ ñëw pour corriger ko ci loolu su ko defee ñu wax nag ne mu ngi ci combat boo xam ne danger bu rëy mu ngi ci combat boo xam danger bu rëy mu ngi ci combat wu lan combat wu xeex wali yàlla combat wu jéem a daanee sampap yàlla loolu combat bu rëy rëy la ñu de d'accord nañ képp koo xam ne ku nekkul ci yoon la ku nekkul ci yoon
woote loo xam ne ñëpp xam ne lii mu oote du dëgg ñun ñëpp dañu war a bokk ànd combattre loolu parce que loolu yonent bi santaane loolu la ñu bàyyi encore sant da nga comme ni ko bàyyi fedele ci hadith yonent ba fala budda min taghyir al manakir allati taqa'u fi al ikhwan bil yaddi wal lisan wal qalbi kama fi al hadith kon koo xam ne dafay oote loo xam ne ay pas-pas yu wérul la dafay wax loo xam ne dañu gis ay nusus sariha ay textes yu leer ci alquran hadith waxi Cheikh Ibrahim yoo xam ne dafay uuteeg la muy wax wala dafay uuteeg pas-pas yi muy oote ku mel noonu ñun ñëpp dañu war a taxaw combattre ko dañu war a taxaw xeex ku mel noonu waaye nag nitab yàlla boo xam ne jaam yàlla boo xam ne li muy oote lépp gisu ci dara lu génn alquran ak sunna gisu ci dara lu génn waxi Cheikh Ibrahim ànd ak loolu yëpp itam bàyyi dafay ishaara ay junj yu rëy rëy ci moom nga taxaw ne léegi nag loolu yëpp da nga koy jël mabbu ko fële ca àll ba da nga koy jël mabbu ko sànni ko ci àll ba loolu lu doy war la te junj yi bàyyi def ci moom Cheikh Tidiane defu ko ci bàyyi te ñun ñëpp dañ gëm ne Cheikh di Baye Niass moom uti Cheikh Tidiane moom mooy borom faydu ànd ak ne preuve ak argument ak dalil yi bàyyi wax ci waaw jooju ñuy xeex li bàyyi junj ci moom ba junj dëkkam ba fa war a feeñee dégg nga loolu bàyyi amu ko ci Cheikh Tidiane yi te ñun terew gëm nañ ne bàyyi moo uti Cheikh Tidiane bàyyi moo doon Cheikh Tidiane yi kon léegi nag bu fekkee nag ku mel ni nag dalil yu leer yi feeñ ci moom njàngale yu leer yu Cheikh Ibrahim feeñ ci moom ba xataa sax ay junj Cheikh Tidiane feeñ ci moom kooku nag boo taxee da nga koy xeex yaa ngi ci combat boo xam ne risque bu rëy mu ngi ci li tax ma ne nag danger bu rëy mu ngi ci te mu ak mucc ne wu ca li benn waay waxoon ca jamono yonent Yàlla Moussa nga xam ne wax nañ ne kooku rek moo nekkoon ki gëmoon yonent Yàlla Moussa ci jamono yi ci ñooñ Firawna ak soxnay Firawna ak Moussa ñoo rek ñoo nekkoon booy xool ci jamono ñoo nekkoon ay julit bi inkaar yi bëree bañ commencé gars yi sàkk ay pexe pour jéem a éliminer yonent Yàlla Moussa moom mu yëg réunion boobu mu yëg complot boobu comme moom gëm na waaye daf doon nëbb ngëmam mu léegi nag dafay dem mu ne day dem ci yonent Yàlla Moussa pour yëgal ko ne ko gars yi kat ñu ngi say tànk bay boo gaaw génn dëkk bi léegi nag kooku bi mu yëgee complot bi mu yëgee complot boobu teewul sax conseillé na laay biir na ñooñu nga xam ne ñoo doon jéem a fexeel yonent Yàlla Moussa lu mu leen laay biir daf leen wax ne ba alxuraan daf ne wa qaala rajulun min ali firawna yaktumu imanahu ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah wa qad jaakum bilbayinati min rabbikum wa in kaana kadiba wa in yakun kadiban fa alayhi kadibuh wa in yaku sadiqan yusibkum baadu alladi yaidukum inna allaha la yahdi man huwa musrifun kadab yàlla muy nettal wax ne waa ji am na benn waay boo xam ne wa qaala rajulun am na benn waay bu wax dana ñëw ci wax jooju incha allah parce que loolu sax moo nekk suñu mooy sababu vidéo bii ñuy def nii yàlla mu ne ab waaye wax na ci gaa yi Firawna koo xam ne daf doon nëbb ak ngëmam ni leen waa yéen bi gaa yi complot ba pare gaa yi nekkee di complot pour rey Moussa mu ne waa yéen ndax da ngeen di rey waajoo xam ne lam wax rek mooy yàlla mooy sama borom ba pare indi leen ay dalil yu leer yu wane moom yàllaa ko yónni waxul rek sànni waaye dafa ne yàllaa ko yónni ba pare mu indi ay preuve yu wane ne moom ndawal yàlla la ndax da ngeen koy rey dégg nga waa ji leen bu fekkee moom dafay fen bu fekkee leen oote du dëgg moom loolu ci kawam lay dal musibaam la leen lu mu leen yàqal luy seen problème ci loolu yàqul leen dara bu fekkee day fen ya muy fen ci kawam lay dal waaye wa in yaku sadiqan yusibkum baadu alladi yaidukum su fekkee nag la muy wax dëgg la lenn ci lim leen di dëgg ci ay musiba yu war a dal seen kaw ci bu ngeen ko inkaaree loolu dana dal seen kaw kon inkaar gi c'est-à-dire kon dëggal ko maanaam inkaar ko yàqul la dara inkaar ko musiba ngi ci musiba ak yàlla mu ngi ci te su fekkee yow da nga ko dëggal itam da nga dëggal rek sampab yàlla wala su fekkee mënoo ko dëggal nga bañ ko inkaar nga maanu ci ba kere nga cee am lu leer rawatina koo xam ne ootewul dara lu génn li yàlla santaane ootewul dara lu génn ak njub ootewul dara lu génn li fi Cheikh Tidiane bàyyi woon li fi Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bàyyi woon kon loolu wax dëgg yàlla kooku boo taxee da nga koy xeex yaa ngi ci musiba bu rëy kon inkaar ku mel noonu musiba la parce que mën ngaa dem ba ña nga jàpp ni gëm nga leen da nga leen wetti doo ko yëg li bàyyi wax ne fa inna man ankara ala waliyin faqad ankara ala al jami is jihatuhu wahida wa sirruhum wahid bàyyi ma ne képp ku weddi benn wali bi yàlla weddi nga ñëpp fa inna man ankara ala waliyin faqad ankara ala al jami lu tax is jihatuhum wahida wa sirruhum wahid bàyyi ma ne képp koo xam ne weddi nga ab wali bi yàlla weddi nga ñëpp lu tax parce que ñëpp seen jubluwaay benn la wala yàlla yi nag mooy xalifa li ñuy wax
ku weddi benn xalifa ci xalifa yàlla yooyu weddi nga ñëpp ndax ñoom seen jubluwaay benn jubluwaay rek la aussi mbuur bi wàccoon ci ñoom benn mbuur rek la dégg nga mbuur boobu naka jekk moo fi nekk mboolem mazahir yi mboolem feeñ mazahir yàlla yi fi musa jaar yëpp mbuur boobu rek la ñuy doon yenu dégg nga waaye palmaan bi lamboo bi nga xam ne moom la mbuur mu lamboo loolu mooy ute palmaan bay ute mais baraay moom benn baraay rek la mbuur bi benn rek la dégg Ibou Diouf waxoon baraay bi lamboo palmaan lee indi ngëlmaan li dégg nga kon ngëlmaan li kon mooy palmaan yi changé melo yi changé te loolu Cheikh Tidiane wax na ne melo yi forcément daa war di changé hatta moo la Cheikh Ibnul Khayri wax na itam forcément melo yooyu daa war a changé loolu du ñàkk danañ ci ñëw ci benn waxam su ko defee kon loolu moo tax bàyyi ne kon ku weddi kenn ci ñoom weddi nga ñëpp parce que mbóot bi ñu yanu benn rek la koo ci weddi kon weddi nga ñëpp kon ndax lii kon danger ñëwu ci kon danger bu rëy mu ngi ci loolu tayib léegi nag beneen bi dem rek dama dégg benn vidéo mu ne képp ku indil benn waxu Cheikh Ibnul Khayri boo xam ne Misri yi waxu ko woon mu dagg kurusam xam ne li wax ju rëy la de yow li Java yëpp maîtriser woo ko ci li Cheikh lekk yëpp maîtriser woo ko xamoo ko waxi Misri yëpp tam xam naa sax mën naa maîtriser woo ko dégg nga ne képp ku indil benn wax boo xam ne waxu moo la Cheikh Ibnul Khayri la ci maarifa te fekk Misri waxu ko woon mu dagg kurusam kon bu fekkee nit kuy wax dëgg la dana dagg kurusam ndax danaa ko indil wax yoo xam ne du ko gis fenn ci waxi Misri yi bu fekkee kuy wax dëgg la na pare pour dagg kurusam bi njëkk mooy Cheikh Ibnul Khayri indi la benn waxam rek pour war a ne li ngay dàq ci moom ak lañ koy dàqal di wax ne kat moom Cheikh oote wut ak lu mel noonu mu ne la wax ju leer joo xam waxi Cheikh la ju mu waxal boppam ca atum 1975 gannaaw ba bay làqoo bañ ko laajee mission lan la Cheikh lu mu wax fallazi as'a ilayhi huwa hidayatul bashar ila maarifati llahi tabaraka wa taala alladi huwa gaayatul gaayat wa matma'i dhawil himam al aliya fallazi as'a ilayhi man Cheikh Tidiane man Cheikhul Khayri ci li may dox sama mission mooy ma màng mbindee fi yóbbu leen ci maarifati billah ce que je cherche c'est de guider les gens vers la connaissance de Dieu qui est le but ultime et l'ambition des personnes de haute détermination Cheikh mu ne ñi am yitte ñëpp ñi seen yitte koowe seen jubluwaay lan la mooy ñu am maarifa parce que xam nañu mooy gaay bi te Cheikh ne woo gaayatul gaayat mooy dayo bi parce que bul fàtte ne Baye dafa waxoon ne al fathu baabul maarifa fathu mooy bunta maarifa kon faydu bi buntu maarifa la ndax faydu mooy fathu te Cheikh dañ jàngal na ko Baye jàngal na ko faydu mooy fathu kon faydu boobu bunta maarifa la mais du maarifa léegi nag moo tax Cheikh mu ni kon léegi maarifa bi nga xam ne mooy gaay mooy dayo yi ci laay yóbbu nit ñi waaye bul fàtte ne qaida boobu mu ngi ko tabax ci qaida Cheikh Ibrahim mission boobu mu ngi ko tabax ci mission wu Cheikh Ibrahim moom tam lan la wax daf ne mission wal ummatu qasdi fihim an asuqahum ila hadrati bari rahim ilahina man sama mission man Cheikh Ibrahim suma jubluwaay suma objectif ci jaam yàlla yi mooy ma manga leen yóbbu leen ci xadar yàlla ñu am jës bu ci yàlla bàyyi ma yi mooy sama mission man Cheikh Ibrahim dégg nga mooy ma manga bindee fii ñu am jës bu ci yàlla lii mooy mission Cheikh Ibrahim kon bàyyi waxul fenn mission mooy nañ am maarifam moo objectif am du loolu léegi nag ku am maarifa ci jamonoom du ñàkk dana am ñu ca mosal ak yu mel noonu parce que loolu ki am ndigal ci tasaare maarifa boobu kooku mooy Mawlaay Cheikh Ibnul Khayri moo tax moom mu ne sama mission mooy nit ñi nañ am maarifa dégg nga moo tax bàyyi dëggal loolu dégg nga te ba muy wax ca Isa fa yaxtuma Isa la takunu wilaaya bu'ida mamati ruuhu wa char mutqan dégg nga si waa arif billah wax ji fu mu commencé ti hunaalika amal fa la shakka lan tara si waa arif billah bàyyi ma ne hunaalika foofa kon du hunaa fii kon hunaalika beneen zaman lay ishaara hunaa mooy zaman bi bàyyi toog hunaalika beneen zaman ba ci kanam amal faydu la faydu mata la takka lan tara si waa arif billah képp ku jokk ci zaman boobu rek ku jokk ci waajooju rek arif ngay nekk arif ngay nekk lu mu gàtt gàtt da nga am muzaakara bu dëgër ci yàlla da nga am muzaakara bu dëgër ci yàlla pe yàlla bu ne nga xam lam yelloog la ci aju gi ci aju yëpp da nga ko xam lu mu gàtt gàtt da nga xam loolu moo tax ku jokk ci xadra boobu rek da nga nekk arif garantie boobu nag ci pays boobu ci xadra boobu rek la bàyyi joxe garantie boobu moo tax bàyyi ne kon hunaalika amal fadl la shakka lan tara si wa arif billah dégg nga kon su ko defee ko loolu njàng ishaara bu leer la kon loolu moo tax wax ne kon mission mooy na gaa yi xam yàlla mission mooy fexe ba maarifa daj ci mbindeef yàlla yëpp kon loolu foog naa lu leer la léegi lii fan la ko Misri wax fan la Misri wax ne objectif am mooy ne nañu am maarifatu billah dégg nga loolu mooy mission loolu moom maa ngi koy laaj fan la Misri wax ne mission
mooy nit ñi am maarifatu billah benn wax a ngi noonu kon benn ngi noonu te moom ne ne képp ko indi benn wax boo xam Misri wax na ko Cheikh wax na ko te fekk Misri waxu ko woon moom mu dagg kurusam benn ngi noonu ñaareel bi am na lettre bu bàyyi bu Cheikh Ibnul Khayri hafidahullah wa xayra sirra bindoon à l'âge de 16 ans ko xam ngeen ko majeur gudde benn aay bu mu doon firi wastaghfir li dambika dégg nga aay boobu Misri moo ko bindoon moom moo ko bindoon doon ko laaj mag ñi óoroon Cheikh Ibrahim nañ ko firil zan boobu ban zan boobu bàkkaar boobu bàkkaaru lan la wastaghfir li dambika bàkkaar boobu bàkkaaru lan la xam li ay alxuraan la Misri samp ci question léegi nag xam nga kon ki ci samp question ko waxu ci waaw wala déet ki ci samp question waxu ci ba daf ko laaj tam mag ñëpp la ko laaj te Cheikh boobu majeur mu ngi am 16 ans bu doon ci xale yi ñu xam ni mooy koo xam ne sax jullee waragul la jël tarixa waragul la jël tarbiya waragul la kon pour dëggal ni wax ci kon dëggal na ne Cheikh juddwaale na fatxom parce que lim leeral ci lettre boobu war na ne kon moom fatxom daf ko juddwaale parce que kooku waragul jël tarixa waragul tarbiya di régler loo xam ne ay mag la ko Misri yi laaj yi waroon Cheikh Ibrahim loolu gars yi yéeme na dégg nga léegi nag Cheikh la biñ ci lettre bu gudd du ma ñëw ci lettre bi mais lettre bu ñu xam la ñàkkul si bu yàggul foog naa firi woon nañ ko fi lettre boobu Cheikh tontu ca wax zanbu boobu lu tax mu nekk zanbul wujud wax départ ba ca xadral ahadiya foofu la ko jëlee départ ba ca xadral naasut ba wax diggante benn xutbu bu dox diggante malakut ak naasut mu ne am na benn xutbu bu nekk foofu xutbu boo la ñu tuddee ab safir ambassadeur la bu dox diggante malakut ak naasut Cheikh leeral xutbu boobu ban Cheikh junju xutbu boobu léegi nag kooku kan la xutbu boobu kan la Cheikh rek la fa ay wax yu doy waar ci te benn aaya lañ ko laaj rek mu traité pays yàlla bi yëpp teg benn aaya lañ ko laaj au lieu mu wax loolu lan la mu tari pays yàlla bi à l'âge de 16 ans à l'âge de 16 ans dégg nga parce que boo demee ci fin wu lettre ba la wax ne lettre bi wakata ba Cheikh Ibnul Khayri am 1970 bu fekkee Cheikh 1954 la judd lettre mu ngi ko biir 1970 léegi boo ko xoolee ñaata at lay doon dafay nekk à l'âge de 16 ans mooy 18 ans 16 ans voilà 16 ans à l'âge de 16 ans léegi nag kii xale bu ndaw boo xam ne yow tarbiya goo sax jëlee goo tarixa wala tarbiya goo nga réglé pay yàlla bi yëpp ci loo xam ay mag la ko Misri yi laaj te ko laaj te ku ne xam ne rek kàngaam la dégg nga parce que moom la bàyyi waxoon ne wuutu leen ma ci tur bi dégg nga léegi nag kon kooku loolu kon wax ju rëy la kon lii rek dëggal na ne kon Cheikh ku juddwaale fatxom la lii preuve bu la léegi nag lii fa la ko Misri wax bu fekkee gisoo ko bay boo dagg sa course ñetteel bi bi question problème xalifa yàlla taxawee dégg nga coowal xalifa yàlla yi commencé jublu Cheikh moo doon Cheikh Ibrahim Cheikh moo ngi oote xalifa yàlla yu mel noonu xam nga coow la judd woon na dégg nga parce que Cheikh bi Cheikh Ibrahim génn àdduna rek ci saasa la déclaré la dëggal ak ooteem dégg nga def ay discours premier discours boobu def mu ngi ko defee biir Medina Baye te lii may wax nii fa la ko Cheikh waxee waaw 78 lii may wax nii fa la ci la ko Cheikh wax mooy bi coowal xalifa lay jubee gi mel noonu Cheikh di leen dal leen man indiwuma lu bees dégg nga nahnu lam nabda amran lam yakun qablana walam naati bi jëli lam yura min di qablu Cheikh yi leen dal leen ñun commencé wuñ indiwuñ dara lu bees loo xam ne amutoon ci luñ jiitu woon dégg nga indiwuñ lu bees loo xam ne amutoon ci luñ jiitu woon dégg nga mooy lan li ñu waxoon yàlla woon ne qul maa kuntu bid'an min ar-rusuli waxal ni man du man maay ki njëkk a nekkub yonantu dégg nga seen coow lu bari yëpp jaru ko man yonanteel Muhammad man la yàlla mujjee yónni ci yonantu kon am na ñu ma jiitu woon ñoo xam ne yàlla def na ay nit ñu nekk ay yonantu ci kaw suuf kon du man maay ki njëkkee loolu dégg nga wax jooju la Cheikh reprendre ni kon yéen tam dañ leen du man maay ki njëkk a oote loolu li anna allaha mundu bada'a sunnatahu fi l ardi bi an jaala fiha xalifatan baqiyat sunnatullahi la jadida fiha bàyyil xel ne depuis bi yàlla tege ay réglam ci kawnu bi règle yàlla yooyu musul dañ di changé mooy wax ci yàlla waxoon ne inni jaailun fi l ardi xalifa de jaa'ilu aji def laa loolu dafa ànd ak continuité da nga
dafa ànd ak continuité man na yàlla aji def laa xalifa ci kaw suuf dégg nga règle yàlla boobu mu tegoon ne léegi dafay def xalifaam ci kaw suuf règle boobu mësta deñ waxtu wu nekk xalifa yàlla daf fii nekk dégg nga loolu leeral mu ne li anna allaha munzu bada sunnat fi ard bi an jala fiha xalifatan baqi sunnatullah la jadida fiha mu ne fa hada huwa allah qarara aslan an yajala fiha xalifatan fi l ardi aw an yajala xalifatan fi l ardi loolu mu ngi dellu ci wax ji yàlla wax ne inni jaailun man décidé naa man yàlla pour teg xalifa ci kaw suuf loolu Cheikh fa ne kon yàlla moo décidé ca cosaan dégg nga avant moo bind benn mbindeef man yàlla décidé naa wàcce suma xalifa ci kaw suuf mun ne kon loolu décision bu yàlla jëloon la ca ëzal dégg nga avant jamono di feeñ dégg nga Cheikh ne kon loolu bes ne wu ci loolu lu fi yàgg la lu fi yàgg la léegi nag mu ne wa taaqabatil xulefa wala in tajaddada suwarul xulefa yi wa taaqabatil xulefa léegi nag xalifa yàlla yi dañuy ut wante dégg nga wala in tajala suuratul xulafa yi donte xalifa yàlla yi seen suura yi dafay changer dafay ute waaye décision bi yàlla jëloon pour wàcce ci xalifa ci kaw suuf waxtu bu nekk loolu la fii nekk mais comme mazhar bu feeñ bu nekk bakkan lay doon te bakkan dafay ñëw bés mu dee su dee dafay effacé wu keneen ñëw uutu ko ci maqaam boobu rek mais du musa laal suuf comme ni ko Cheikh Tidiane waxoon bu laal suuf rek tarfata ayn yàlla ñàkk la adduna bi xalifa yàlla googu Cheikh Tidiane wax na ne su fekkoon ñàkk na ci kaw suuf xefa xippi yàlla raafal adduna bi yëpp lu gën a gaaw xefa xippi dégg nga moo tax moo la ñu wax ne laa taqumu saa'a fil ardi insanun kaamil bésu penc du musa taxaw mukk fekk ci kaw suuf kaamil asri mu ngi fi xanaa lii wax ju leer la dégg nga yow mi wax ne kon kaamil ci bàyyi la yem léegi wax ji noo koy def wax ji noo koy def wax ji noo koy def dégg nga te bàyyi wax na ne iza maatal xutb rek ubdila wa iza maatal xutbu ubdila xut bi su dee rek ñu changé ko keneen dégg nga te bàyyi mu ngi wax ci daayiratul fadli seen cheikh ba di xut bu zaman bi kooku la bàyyi wax ne moom bu dee rek ñu changé ko ca saasa nga dégg ci benn qaida bu tabaxu foofu mooy lan xut bu duñ ko changé mu ko fekk deewut moo tax cheikh wootem du mënoon valable ci kanamu Baye Niass gannaaw Baye la mën a valable comme si que comme ni nga xam ne tam Cheikh Ibrahim wooteem mënutoon valable ci kanam Abdoulaye Wulul Hajj lu tax parce que jamono bu moo nekk xalifa bi yàlla moo tax Abdoulaye Wulul Hajj waxoon ne xale bii de leen rek moo ko teree feeñ mooy dund gi may dund des gi ma nekk di dund loolu moo teree feeñ xale bii waaye su ma dee rek moom day feeñ xam nga li ñii duñ jaxasee fii loolu tax lii Cheikh moo ko wax moo tax ñi xamul yàlla xamuñ li xew naan def doon tinu Cheikh Ibrahim naa ko léegi tin ma ci rek dégg nga maa ngi lay ñaan nga tin ma bul feeñ dégg nga fekk deewu ma wala bul oote fekk deewu ma yëpp dof yooyu léegi est ce que moom bu bàyyi waree oote mu am ci digal yàlla ndax am na benn nit bu ko mën a tere mu oote yëf yi kon jaxasuwut ci ñoom loolu daa mënta nekk moom bàyyi mënta oote fekk waa ji mu ngi parce que balaa beneen jant fenk foog jant bi fenk so ba pare jant balaa moo fenk fekk jant bi so ba pare beneen jant doog a fenk guddi dégg bëccëg du feeñ mukk fekk bëccëg jeexut mais bu guddi gi jeex bay roccee ko bay jeex rek bëccëg taxaw kon yëf yi noonu utuwante bi noonu lay demee kon bàyyi mënutoon oote ci kanam Abdoulaye Wulul Hajj mënutoon nekk Cheikhul Khayr mënutoon oote ci kanam Cheikh Ibrahim gannaawam rek la mënoon oote te loolu dëggal na ko kon waa ji nekk fii di oote ne moom woote xalifa bi yàlla la te nanguloo na ne Cheikh mooy xalifa Cheikh Ibrahim nanguloo na ne Cheikh mooy xalifa bi yàlla bi nanguloo na loolu mu dem ba yàgg muy léegi mbur mu tuxu na ci man léegi tuxu na ci moom ñëw ci man te Cheikh deewut xanaa lii dajj na règle bi bàyyi teg fa iza maatal xutbu ubtila xutbu bi day dee ñu doog ko changé dégg nga yow nga ànd ak Cheikh ba yàgg rek dem ba tabax sa mbooloo ba commencé dëgër ba commencé mbooloo bari topp la nga doog wax ne léegi yëf yi yow la te kala tarbiya woon ka nga dëggaloon ni moom mooy borom maqaam bi moom mu ngi dund ba léegi moo la xam ne yow su woote wéru parce que zaman bi nga ko oote baaxut zamanu daawa dafa am zaman bi nga ko oote baaxut parce que zamanu daawa dafa am su ko defee kon loolu mooy war a ne kon waa ji oote bi wérut beneen bi mooy xalifa bi yàlla du oote mukk amul benn ci xalifa li ñu xam yëpp amul ci kenn ko muy oote mbooloo daf ko topp pour ngeen xam ne ñeneen ñi oote te doonuñ ko waxuñ dëgg pour ngeen xam tam pour ngeen gën a am confirmation ci ñi ko oote dañ ko yelloo yonent bi muy oote ndax kenn topp na ko loolu sëriñ yàgg na ci def ay jàngale bi yonent bi oote est-ce que kenn topp na ko dañ ko doon wooyee amin rek nit ku baax ne woon seen biir rek mu xëy léegi doon Jibril fekk ko ci xunt moom doon toog di wéetal yàlla ni ko yàlla ma yónni ci yow moo tax ñu léegi ñu njëkk a gëm kan ak kan la ci góor ñi Abubakar
ci jigéen ñi Xadija ci ndaw ñi Ali ñoo njëkk ci moom léegi nag biñ koy def xalifa kon kenn amul ku ko topp biñ koy def xalifa bi yàlla di ko samp def ko yonent kenn topp ko Cheikhu Tijaan tam kazalika bi muy ootee xutbaaniya bi mu ootee ak wilaya kenn topp ko woon bañ na ko boobu daa beru woon sax beru nit ñi wéet jàpp njàmburam ba mu jot ndigal ci ne léegi daa war a fësal li yonent wàccee ci moom kon moom tam ba muy oote ak wilaya tam kenn topp ko dégg nga Cheikh Ibrahima tam kazalika bi ñu wootee moom moo doon Cheikh Tijaan doon yonental Muhammad est-ce que kenn toppoon na ko déedéet parce que boobu seen kilifa ci jamono boobu mooy seen taawu baay nga xam ne jamono boobu mu daan def gàmm yi mu daan def waxtaan yi bàyyi mu daan def mawlid bi mu daan def jàng burdu beeg yu mel noonu dé waaw moom xalifa dégg nga jamono boobu moom moo utu woon maam Hadj Abdoulaye Niass al Kabir moo ko utu woon ci xilaafa gi dégg nga mais boobu bàyyi kenn topp ko dégg nga ku samp la woon nii rek seen biir waaye ba mu yégee ne xutba ba dem na di Abdoulaye dul xaaj la bàyyi déclaré ak ootem dégg nga nañ ñëw jaayanteeg moom ku bëgg yonent bi ñëwal jaayanteeg moom ku bëgg Cheikh Tijaan ñëwal jaayanteeg moom xam ngeen kon ca saasa ni njëkk ñëw ca jamono boobu lañ ñëw kon kenn topp ko woon avant Cheikh Ibnul Xayri itam kazalika dégg nga avant bàyyi dee kenn topp ko woon bañ ne ba mag ñi fi nekkoon jamono naari waroon bàyyi ñes daf ci bari ñu ko magoon lool bari woon ci ay kàngam lool bi bàyyi dee nag léegi ñoom la Cheikh doog a dëggal ak ootem ñoom ba ñu ree ñëw seen biir ñu gis ne kat Cheikh moo ci raw nañ dem topp ko allahu akbar dégg nga à l'âge de 21 ans ñaar fukki at ak benn ku bëgg a xam loolu rek ku bëgg a natt loolu rek ni mu yéemee xool ko ci ndawal tey bu am ñaar fukki at ak benn foog ne yéen ñi fi toog yëpp tey ku nekk wees nga ñaar fukki at ak benn ci yéen ku nekk wees nga te ay ndaw ñoo fi toog mais ku nekk ci yéen passé na ñaar fukki at ak benn xool ak ñaar fukki at ak benn say moromi baay dégg nga say morom baay ci jamono boobu ñëw nangul la ne yéen ñëw topp sa gannaaw ñu ne léegi yaa uti Cheikh Ibrahim nangul la loolu kon boobu jamono boobu kenn topp ko woon ba ni mu gàddaay dégg nga ba ni mu gàddaay jóge dëkk dem dëkk comme ni ko Baye defoon Cheikh Tijaan defoon ko yonentu defoon ko lii rek daa dañ ko fekk ci keneen doo ko fekk ci keneen ak yeneen yi dul jeex yoo xam ne wax naa ko démb lu mat ñaar fukki melo ñu mat ñaar fukki mandarga yoo xam ne ak ñeent yoo xam ne sëriñ bi bind nañ ko fii démb rek barki démb yoo xam ne mënta ñàkk daje ci ab xalifa bi yàlla dégg nga te ñaar fukki melo yi ak ñeent da nga ko fekk ci yonentu fekk ko ci Baye Cheikhu Tidiane fekk ko ci Baye Niass fekk ko ci Cheikhul Khayri dégg nga léegi yooyu boo ko bëggoon wër ci ñeneen ñi oote ndax da nga ko gis ñoom déedéet pour nga am ci ñoom ñett yi marsa du yomb pour nga xam ne kon yëf yi daa am borom kon kenn mënu ko tricher parce que mënu ko tricher ñaar fukki ak ñeent yëpp dajee ci yow mënta nekk loolu ngeen xam ne kon loolu njàngale bu rëy la léegi waxu cheikh bii mu wax ne nahnu lam nabda amran qablana wax jooju moo wax li ma firi léegi nga xam ci la cheikh di jàngale ci la fësal ne moom xilaafa gi mu oote xalifa yàlla gi mu oote njëkk koo commencé xalifa yàlla yi dañuy utuwante seen suura yi ñooy ute waaye dañuy utuwante maraxilu xilaafa état bu xilaafa itam encore dafay utuwante lii xam-xam bu leer la jàngale pays yàlla bi règle pays yàlla bi naka lay doxee lii fan la ko Misri wax xam ñetti question yi loolu doy na sëkk balaa mu jël suñu waxtu balaa mu jël suñu temps dégg nga lii démb rek laa ko romb moo tax ma ne lii daal il faut naa ko ci samp défi dégg nga loolu muy wax xam naa boo jëlee da nga ko corriger ci loolu muy wax tojam yooyu muy def dégg nga mu ne mu ngi defee ñëpp ci loolu léegi nag wax jaa ngi nii léegi nag ñett yi na ma indil fan la ko Misri wax ba ñett yëpp jeex nag ñett rek laa ko jox am na yeneen nag fi Cheikh di firee Jawharatul Kamal ak yi ci aju yëpp maarifa xam-xam yàlla ba mu feeñ ci Jawharatul Kamal ak yi ci aju yëpp ak yeneen wax yu Cheikh dul jeex mais ñett yi rek laa ko jox léegi ñett yi bu réglé yi ba pare ñu indi yeneen bu réglé yi ñu xam ne kon kurusam daggagut ñu indi yeneen bu réglé yi moom ñu xam ne kon kurusam mucc na daggagut ñu indi yeneen waaye daal na fexe ba réglé ñett yi loolu maa ngi ko ciy xaar comme moo ko te moom comme mbër lu mu wax def ko ñu ngi koy xaar ci loolu su ko defee ko loolu foog naa lu leer la ñu war ci way xel bu baax beneen bi mooy ndax dafa nekk problème Cheikh wax loo xam ne dafa am ko jiitu woon boo ko wax ndax loolu problème la du problème bu dee problème kay kon kay bàyyi gis ñu lu ñu koy doyee dégg nga muzaakara bi nga xam ne ku ne xam na ne base muzaakara base séeru ci yàlla xadaratil pay yàlla yi la xadaratil waaw wala déet te loolu bàyyi ma ko wax asseyru al fikratu ama seyru huwa al fikratu fi l xadarati
kon base muzaakara base seeru ci yàlla ci xadaraat yi la te xadaraat yooyu est-ce que bàyyi ko indi fi la ko fekk bàyyi ko fi la ko fekk Cheikh wax na ko Jawahir Maani bu yàgg dégg nga Cheikh wax na loolu ci Jawahir Maani bu yàgg loolu fi la ko bàyyi fekk te mooy base muzaakara mooy base seyru kon da bàyyi indiwul muzaakara bàyyi indiwul seyru kon seyru ci yàlla bàyyi indiwul ko ndax fi la ko bàyyi fekk Cheikh waxoon na ko bu yàgg beneen ngi noonu dégg nga beneen bi tam mën naa la indil waxi Cheikh yu bëri ci wàllu fanaa lépp lu bàyyi wax ci fanaa presque mën naa la indil fa la ko Cheikh wax du mu wax li mu wax nag moom du mu wax li mu wax ne maa ngi ciy defee ñëpp mi ci waxoon na ko du mu waxee noonu du mu wax ne lépp lu Cheikh wax rek wala lépp lu bàyyi wax rek Cheikh waxoon na ko waaye lépp lu bàyyi wax ci maarifa ci fanaa li ci gën a bëri mën naa la fan la ko Cheikh waxoon Cheikh waxoon na ko avant bàyyi di ko wax où est le problème luy problème bi beneen bi seen muzaakara bi Muhammad dini salas yi ngeen di muzaakara ah yi ngeen dox nii mu ngi ci iqaasul himam fi sharh al hikam ma nga fa la ko bàyyi jëlee ma nga foofu ci téere Ibn Ataillah iqaasul himam fi sharh al hikam Muhammad dini salas yi ma nga foofu te yéen a koy zéro yéen a koy muzaakara waaw léegi nag xaa kon bàyyi daa copier muzaakara bi ñëw jox leen ko ah voilà dégg nga ah lii sëriñ bi wax ne gars yi bu ñu inkaar dafa am fooy laal rek léegi yeewu bu gars yi inkaar dafa am fooy laal mel yow da ngay inkaar te fekk inkaaroo mel la ngay dinga te fekk dingatoo comme ñaa dam fuy laal yow amul foo laal rek léegi gars yi yeewu du dëgg wis leen ndox mu sedd rek léegi ñu yeewu du dëgg su ko defee kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax léegi nag kon loolu lii yëpp muqaddima rek la woon ci liñ tax a jóg voilà muy coowal nakira dégg nga voilà muy noonu léegi moom yeewoon na ci mandarga yi ñuy xamee bànni maarifa loolu moom jàngee na ci leçon waaye daa ñëwaat ci nakira baat bi mu indi tey baat bi nakira la dañ ko ci fekk si nakira la waaye moom ci dégg-dégg mooy bépp baat bu nekk nakira la mbooloo la foofu la juumee nag dégg nga wax ci bay wax ne fallazi yaliqu li murid alla yaqifa sayruhu hatta ida laxiqa biya washkila alayhi xaaluhu yarxal ila cheikhin alamini maqaman loolu danañ ko ci fekk si ci wax ji bàyyi wax ne ila cheikhin alamini maqaman cheikhin boobu nakire la d'accord waaye fi mu juumee mooy daa jàpp ne lépp lu nekk nakira duñ ci jublu kenn mboo lañ cay jublu du nekk kenn foofu nag la njuumte bi rëy te dañ ko indi ay preuve ci alquran indil ko ay lay ci hadith ni ko lay ci wax imam ali xanaa loolu doy na ah bu ñu ne ñaari lay ci alquran wala ñett indi benn hadith ci yuntu fu mu yuntu bu jàngalee loolu te jublu ca lenn donte nag baat ba nakire la ak fu imam ali waxee loo xam ne nakire la waaye lenn la ci jublu foog nga danoo day sëkk ci dalil ci ne kon réglam boobu baaxul ñoo xam ne kon moom dafa amul dégg-dégg ci luxal arab moom lii war na ne kon bii mooy ñaari yoon maa ngi koy corriger ci luxal arab waxoon naa ne ba ci côté grammaire laa ko doon corriger tey nag ci côté balaaxa dégg en rhétorique ci laa koy corriger bi yoon mooy ci wàllu balaaxa ba ci wàllu grammaire laa ko doon corriger tey bàyyi ma bàyyi grammaire ma ñëw ci wàllu balaaxa pour wax ne ko ni fan luxal arab bi daf ko maîtriser wut te bari wax bu fekkee maîtriser ko amoo leeru iman leeru yàlla bu lay wan dëgg comme ni ko Baye waxee woon su fekkee amoo leeru yàlla bu lay wan dëgg ba tax texte yi nga am ci dégg-dégg ba pare sa njàng arab demut noonu wallahi sa wax wut te bari moo tax ci ay gàggag rek ngay dégg ci ay gàggag rek ngay dëkk kon an nakira ala thalathi aqsam nakira dafa am ñetti xaaj xam na loolu la xamut nakira dafa am ñetti xaaj al qismu awal ma yutlaqu ala al qalil wal kathir partie bu njëkk bi mooy loo xam danañ ko wax jublu ca lu bëri baa lu néew kon benn xaaj yi noonu ci nakira danañ ko wax ba dana nekk nakira ñu wax ko bu ñu nee nakira nag pour ñu jàng français mooy non indéfini mooy tur boo xam ne kenn définiru ko te bu dee ci français yi ñu koy xamee mooy un une ak des dégg nga ah dégg nga un cheikh une dame des élèves yooyu su ko français utiliser rek day war a ne kon non indéfini la kenn définiru ko comprendre ngeen léegi su ko defee loolu la léegi nag bu dee ci loxo arab dafa am ñetti xaaj xaaju ñaareel mooy alqismu thani ma yutlaqu ala mufradin duna ta'yin mooy loo xam ne mufrad lañ ci jublu waaye ràññeeluñ ko kenn lañ ci jublu waaye dañ ko wax sànni ko noonu waaye kenn la dafa mel ne laylatul xadri ni ñu nëbbee bés bi ci biir weeru koor waaye benn guddi la ci guddi yi waaw wala det mais dañ ko nëbb
mais benn guddi la ci biir newul ñaar newul ñett benn rek la dégg nga loolu mooy kon nakira danañ ko wax baat jublu ca lan jublu ca pour nëbbu ko ñu bañ ko ràññee dégg nga te xalifa bi yàlla nit wali bi yàlla comme li Baye wax wali bi yàlla amul mandarga buñ ko xamee dafa naqaree xam su ko defee kon loolu la ñetteel bi maa yutlaqu ala akthar min mufrad ak loo xam danañ ko wax jublu ci lu ëpp benn waaye ñun bi ñu soxal tey lan la mooy boo xam danañ ko wax jublu ca benn dégg nga muy al ifrat dégg nga te yooyu dafay dugg ci al maqasid al balaghiya li tankir jubluwaay balaaxa bu ñu ko waxee ci baat bu nekkee nakira lan la ci bu nekkee nakira ñu jublu ca kenn lan lañ ca namm loolu ñu tuddee al ifrat kama fi qawlihi taala wa jaa rajulun min aqsa al madinati rajulun yas'a qala ya musa inna al malaa ya'tamiruna li yaqtuluka fa akhruj inni laka min an-nasihin comme li benn wax mooy sorewut ak aay biñ déparé woon yàlla wax ne wa jaa rajulun min aqsa al madina wa jaa ñëw na rajulun benn waay kon yàlla nee na wa jaa rajulun min aqsa al madinati rajulun yas'a yàlla wax ne wa jaa ñëw na rajulun benn waay min aqsa al madinati dégg nga fa gën a sore ca dëkk ba benn waay ñëw ne yas'a qala ya ittabi'u mursaluna wala du laay jooju sax ñu doon wax ne qala ya qawmi innal malaa qala ya musa innal malaa ya'tamiruna bika li yaqtuluka fa akhruj inni laka mina nasihin mooy waa ji ñëwoon doon laay bi yonent Yàlla Musa te gëmoon ko doon nëbb ak ngëmam ñu di laay bi Musa ne ko gaa yaa ngay complot pour fas yéene laa rey génnal kooku kenn la wala mbooloo la kenn la te ànd ak loolu yëpp baat bi nakira la wajaa ñëw na rajulun benn waay yàlla waxul wajaa ar rajul waaja waxul loolu de rajulun benn waay dégg nga su waxoon ar rajul mooy maarifa mais wajaa ñëw na rajulun benn waay min aqsal ma jógee fooy gën a sori ca dëkk ba ñëw conseiller Moussa ni ko génneel dëkk bi ko kenn la te wax nañ moom mooy ki gëmoon moom dong mooy ki gëmoon ci ñooñ Firawna gannaaw moom jabaru Firawna la woon dégg nga loolu benn la kon boolu am nakira la te kenn lañ ca jublu loolu moo leer na ay alxuraan la beneen bi ca surtout Yaasin wa jaa min aqsal madina rajulun yas'a qala ya qawmi hatta même kooku mu ñu wax sànq sax Baye wax na ne moom mooy saani o taabut ka doon defar taabutu Moussa yam doon def aliwoom ya Baye wax na ne waa jooju la dégg nga wa jaa min aqsal madina rajulun yas'a qala ya qawmi ittabi'u al mursalina ittabi'u man la yas'alukum ajran wa hum muhtadun dégg nga wa jaa ñëwatina encore min aqsal madina dégg nga fa gën a sore ca dëkk ba rajulun benn waay dégg nga benn waay gannaaw ba yàlla yónnee lu mat ay ñetti yonent ci benn dëkk waa dëkk ba weddi leen gëmuñ leen am keneen ku jóge feneen nag fu sori ci dëkk ba am ñu ne mooy Habibu Najar am ñu wax Habibu Najar am ñu ne Habib an Najar maanaam ab menuisier la woon am ñu léegi Najar ñu jël Najar boole ko ci tur bi Habibu Najar am ñu wax ne Habib an Najar dégg nga kon ko kenn la bañ na ko sax joxe nañ tur bi Habibu Najar la te ànd ak loolu yëpp alxuraan préciser wu ko nakira la ko def wa jaa rajulun min aqsa rajulun yas'a loolu leer na kon ñaari dalil mu ngi ci alxuraan xanaa kon doy na dégg nga boo ko toppee du jeex indi jaa'il fil ardi xalifa boobu nakira la dégg nga te aadama lañ ci jublu woon te loolu bàyyi firi na ko tayib ñu ñëw ci xadis rod na ci xadis yontu wax ne inna lillahi malakan yunaadi inda kulli salatin ya bani adam qumu ila niranikum allati awqadtumuha ala anfusikum fatfi'uha bis salati mu ne ginnaaw julli bu nekk après chaque prière dana am malaaka bu addu wax ne yéen doomi aadama yi gannaaw julli bu nekk yéen doomu aadama yi dégg nga jóg leen ci safar si ngeen xam ne yéen a ko taal waaye na ngeen ko fay ak ay julli na ngeen ko fay ak ay julli léegi nag lu xadis bi wax inna lillahi malakan yàlla am na ab malaaka kon nakira la moo ne malaaka yàlla yi bëri na de waaye benn ci malaaka yi mooy def fonction boobu moo gérer mission boobu dégg nga après julli bu nekk moom mooy addu di wax ak doomi aadama yi safar si ngeen taal na ngeen ko fay ay julli dégg nga malaaka yàlla yi bëri na waaye kenn ci malaaka yi mooy gérer mission boobu kon kenn la ci malaaka yi kon ila cheikhin boobu kenn la ci cheikhu yi dégg nga ah kon ila cheikhin boobu kenn la ci cheikhu yi mu leer ci boppam loolu xadis la ñu ñëw ci beneen domaine ci wàllu nakira suñ ko waxee dañ ci jublu kon benn dañ ci jublu encore ci wàllu balaax dañ ci jublu pour màggal mbir
soo gisee Baay utiliser terme bi noonu màggal ko moo tax moom loolu la xamut dafa xamoon ila cheikh yi Baay daf ko bëgg a màggal dafa ne cheikh bii nag bàyyil xel cheikh la ci cheikh yi dégg nga góor la ci góor yi waaye la ci waay yi wala waaye la ci gaa yi góor la ci góor yi waaye la ci gaa yi loolu moo tax kon danañ koo fekk dañ caa jublu pour màggal ka ñuy junji dégg nga luy jàngale loolu xaala taala alif lam mim dalika alkitab la rayba fii hudan lil muttaqin hudan boobu ñëw ci laaya ji hudan boobu nakira la téere yàlla bi hudan ak njub la waxul alhuda mooy njub gi de daf ne hudan ak njub la kon nakira la amul àll waaye nag loolu la dafay ñëw ala di wane ala izamatil hidaya ala izamati tilka al hidaya dafay ñëw pour wane màggaayu njub googu kon njub googu du comme njub yëpp waaye njub la ci njub yi njub dëgg mooy alquran loolu bëgg a jàngale kon dafa bëgg a màggal njub googu moo tax mu def ko nakira kon loolu tam foog na wax ju leer la kon ba danañ ko def nakira pour bëgg ko réel moo tax bëgg réel la ñuy wax moom moo tax ñu koy def nakira comme imam Ali itam encore dama ko waxe woon bi muy melal feetu korité dafa wax ne innama huwa iidun liman qabila allahu siyamahu wa shakara qiyamahu imam Ali mu ne lii da ak feet la goo xam ne mu ne innahu ak feet la goo xam ne yàlla moo ko def ci képp koo xam ne nangul na ko kooram ba pare mu sant ay jëfa mu sant taxaw yu guddeem dégg nga muy naafil yi mu doon def ci koor gi kon ak feete ngi yàlla may na ko képp koo xam ne yàlla nangul na la sa koor ba pare mu sant say jëf ci taxaw yi nga doon taxaw ay guddi di naafila mu ne iidun la wax de waxul al iid feet gi dégg nga mais def ne iidun ak feet la waaye gan feet la feetu korité ànd na feet tabaski am na feet tamxarit feet leen ak leen dégg nga waaye genn feet rek la ci jublu mooy feetu korité ñëpp xam nañu korité lay waxal te defu ci article défini buy tax ñu xam ne koor la cay waxal waaye te lu àndalul yëpp xam nañ ne koor lay waxal lu tax feetu korité lay waxal lu tax parce que màggaayu feet gi loolu la ci bëggoon jàngale ba tey pour wala ne kon baat danañ ko def nakira pour bëgg réel la ñuy wax moo tax ñu waxee ko noonu kon moo tax ba mu ko bëggee réel mu dina àll ba def ko nakira wax ne innama huwa iidun ak feet la dégg nga pour réel loolu moo tax kon loolu foog naa kon dali yu leer la yu wane ne baat dana nekk nakira fekk kenn la ci jublu dana nekk nakira kenn la yu tax ñu def ko kenn yu tax ñu jublu ci kenn pour màggal ko moo tax loolu kon foog naa ay njàngal yu leer la yoo xam ne feeñ na ci exemple yi nga xam ne joxe nañ ko lii moom foog na lu leer nañi la boo amee lu koy daj rek ñu ngi koy xaar su amee luy daj li ñu wax ni baatkat fu mu nekkee nakira mbooloo lañ ci jublu ñu ngi koy xaar muy ay layam ci alxuraan ak dégg nga ak ci xadis ak ci feneen fu mu ko mën a layee loolu bu ñu ngi ko ci xaar waaye bu wutul nam defoon ci bee lay defaat ci bii rek dégg nga waaw ñëw rek ignoré ko bàyyi mu jàll quoi naan gars yi nañ bu ma ci wax teew ku jóg nga tontu ko ku jóg nga tontu nga ne gars yi ne bu ma tontu quoi dégg nga voilà muy noonu su ko defee ko loolu foog na lu leer la léegi nag ñu ñëw ci wax yi ci boppam nag wax ji ci boppam bàyyi def ne fa alladi yaliqu lil murid an laa yaqifa sayru xata ida laxiqa bi wa ashkala alayhi xaaluhu yarxal ila cheikhin ala minni maqaman lu ca bay teg wa alamu rahimakumullah ana kathir min adduati min al muddaina sadda nas an sabil li adami al istiqama wa man intasaba ila allahi wa saara yasuddu an sabilihi faqad baraza allaha bil muharaba wa saara fi xaydi ahli al inkar al ashqiya li kawnihi sababan li dalik bàyyi mu li war ci taalibe mooy bu seyrum taxaw ba mu yegsi ci man dégg nga léegi nag boo ko firee dab ma moo tax ñoom baat boobu la ñuy utiliser ba mu dab ma bàyyi moom kenn du ko dab ci seyru dégg nga mun na ko dab ci seyru loolu mu d'accord nañ ci du dégg parce que moo la ngay seyru moo la ko indil du dégg moo la ko indil donte wali yàlla bu nekk xalifa yàlla bu nekk am na ci baxaru bu ko yàlla tënk boo xam ne loolu la am droit joxe ko da ku yem ca baxaru booba la ca gannaaw da lay lënt yonent bi kan moo wax ne yonent bi amul ak wilayatu ku sañu wax ne yonent bi amul ak xilaafatu ak xaqiqa kan moo ko sañu wax ku sañu wax ne yonent bi amul maarifa kay sañu ko wax waaye est-ce que mboolem jullit ñëpp am nañ xaqiqa ci yàlla est-ce que mboolem jullit ñëpp am nañ maarifa ci yàlla te mu ñëpp gëm yonent bi de ñëpp ko gëm lu tax parce que amutoon idnu ci joxe xaqiqa ci ñëpp amutoon idnu ci joxe maarifa ci ñëpp lam amoon idnu
te sañ ko joxe mooy charia te amul droit nëbbu ci dara kon bu ñu waxee ne nëbbu dara dégg nga di wax ne man yàlla li nga ma sant naa ko joxe naa ko li nga ma santoon muy charia na tasaare naa ko kon foofu la ibaada yi amee problème ñun waxuñu yonent bi daa nëbbu dara ci la ko yàlla woon nëbbu ci dara am na la nga xam ne lu mu jagoo la loolu nag ku mu neex mu jox ko ca di dëgg xam nga ñu mel misaal bi nu mel dafa mel ne professeur buy jàngale ci école exemple boobu laa bëggoon joxe bu ma demee keroog ci émission boobu mu waaj a invité woon mais ma eggale ko professeur buy jàngale ci école classe boo yor bu nekk dafa am programme bu ñu lay jox waaw wala déet dafa am programme bu ñu lay jox li ñu la obligé mooy programme boobu na nga ko jàngale waaye am na leneen loo xam la te bokkul ci programme bi bu la neexee doo am ñoo tànn jox leen ko ah dégg nga programme bi amoo droit xañ ko benn élève ci élèves yi amoo droit di petoo ak ñeen di leen ko jox nga xañ ko ñeneen ñi amoo ci droit élèves yëpp nga ko war a jàngal dégg nga waaye am na loo xam lu supérieur lu ëpp élèves yi la su la neexee nga tànn ñenn ci élèves yi ña gën a muus wala ña la gën a jege wala say xarit yaa xam wala ña lay fay voilà cours de renforcement wala ña lay fekk sa kër dégg nga wala ñuy wéete yow di waxtaan yow tout le temps bu la neexee jox leen lu ëpp loo xam ne dépassé na programme bi ñu la chargé yow noonu la mel dégg nga est-ce que kon kii mission bi ñu ko chargé woon ci école bi ndax cours yi ñu ko chargé woon ndax matal na ko est-ce que dañ ko sanctionné ci yeneen élèves yu mu jàngal loo xam ne bokkul ci programme ndax dañ ko ci sanctionné kenn ko ci sanctionné luñ koy laaj programme bi ñu la joxoon ndax jàllale nga ko loolu lañ koy laaj yonentu kon programme bi ko yàlla jox mooy programme charia la ko yàlla jox na ko jox ay nitam programme charia boobu nag jox na ko ñu ko neex waaye yonent bi ku ne xam ne am na xaqiqa bu neexee du am ñu mu tànn xamal leen ko am na maarifa am na lu mu xam ci loo xam ne kenn xamu ko loolu moo leer na ñëpp xataa ibaad duñu sikki sekk ci loolu ibaad duñu sikki sekk ci ne yonent bi xam na ci ñun xam na ci yàlla loo xam ne ñun xamuñ ko am na lu mu xam ci xam-xam loo xam ne waxuñ ko léegi boo neexee loolu du am ñu mu tànn jox leen ko loo xam ne concerne wul mbiru charia loolu rek la loolu moom foog naa lu leer la su ko defee kon mbir mi noonu la demee kon yonent bi su ko neexee mu am ñu mu tànn am lu mu leen xamal dégg nga ci loo xam lu ko yàlla xamal la mu ngi noonu kon su ko defee loolu wax ju leer la beneen bi Cheikhu Tijaan tam kazalika noonu ku ne xam ne Cheikh amoon na fatu ci yàlla waaye est-ce que ñi ko toppoon yow amoon nañu fatu ci yàlla ñu néew ñoo ko ci amoon Cheikh est-ce que amutoon maarifa kay amoon na maarifa waaye ñu néew ci ñi ko toppoon ñoo am fatu ci yàlla ñoo am maarifa ci yàlla lu tax parce que amutoon mission pour jàlle loolu dañ ko chargé mooy mu joxe tariqa loolu lañ ko chargé mu joxe tariqa na joxe yoon wi waaye am na ku ñëw war a indi fatu ci yàlla kazalika bàyyi sa encore bu ñëwee la mission la mooy mu yóbbu nit ñi ci yàlla comme ni ñu ko waxee woon ci départ wax ji mooy nit ñi am jëm ci yàlla ñu am fanaaw ci yàlla loolu mooy mission dégg nga mission boobu nag fexe na matal ko ci ñëpp te bàyyi dëggal na ko wusulu jamiil maasikina bi habliya taxaqaqu man lam yukadib bi rabbiya dégg nga fa asgaru atbaai ulila indi la fana ku gën a ndaw ci ka ma topp rek ba ci kër gën a ndaw ba ka ci gën a ndaw am na fana lu tax parce que loolu mooy li ñu ko chargé ka ci gën a ndaw da koy ama maarifa nag moom dana am ñu ko jagleel waaye du ñëpp parce que loolu nekkul ci mission cheikh nag bi nga xam maarifa mooy mission waxtu bu ñëwee muy man naa fexe ba ñëpp su ko defee kon fatina voilà su ko defee kon dafa lay wan ne kon xalifa yàlla bu nekk dafa am lu ko yàlla missionné la ko yàlla missionné nag loolu la am droit jàllale ko te amul droit nëbbu ci dara bu ñëwee mbooleem ku jàpp ci moom da nga koy am mbooleem ku jàpp ci yonent bi am nga sharia mbooleem ku jàpp ci yonent bi ci Cheikhu Tijaan am nga tariqa mbooleem ku jàpp ci Baay am nga fàttu te loolu Baay waxoon la ko boppam léeg-léeg mbooleem ku jàpp ci Cheikh itam da ngay am maarifa moom la Cheikh wax ne mission mooy na fexe ba tasaare maarifa ba jàmm yàlla yëpp jot ci loolu moo ko waxal boppam loolu moom foog naa lu leer nañi la su ko defee kon loolu ñàkk ràññeeku day tax yëf yi mu jaxasoo ci bopp ñenn ñi léegi nag su ko defee kon Cheikh Ibrahim su fekkee ne Baye Niass dafa wax ne taalibe bi su fekkee dafay séeru ci yàlla ba ñëw ci man ba mbiram lënt na jàll ci ku ma sut maqaama loolu waxi Baye Niass la moom waxi Baye Niass la te mboone nit ñi dañ xamul ne lënt buñ am moo tax ñu bàyyi fa yàlla wala ñu romb yàlla romb yuntu romb Cheikhu Tijaan ba ñëw ci Baye Niass lënt buñ am la parce que maqaam bu nekk dafay nekk kiiraay ca ba ca gannaaw te kiiraay mooy lënt waaw wala déet dañ am fanaaw ci yàlla am lënt dégg nga ñu joxoon ñu benn maqaam bu nekk ci kanam muy xaqiqa muhammad yi ci kanamam
gannaaw pay boobu tam boo amee fatu ci maqaama boobu itam dafa am da ngay amaat beneen kiiraay ci maqaama ba ci kanamam muy xaqiqa ahmadiyya dégg nga léegi boo ñëwaatee encore ci pays boobu encore da nga fay amaat lënt parce que am na benn pays bu benn maqaama bu nekkat ci kanamam te mooy gën a parce que lu gën a avant yaa ngi gën a kawe parce que loolu mooy règle pays noonu la pays am tëddee bu ko natt sa xel ne kat su bàyyi waxee ne ila cheikh alamin maqaam day mel ne ko dafa am benn maqaam bu gën a kawe maqaam bi Cheikh Ibrahim toog waaw boo ko nangoo koy ne gannaaw pays bi yàlla ba boo fa jeexee dégg nga boo fa jeexee am na beneen pays bu gën a kawe boobu dañ cey de muy pays runtu nga nangu loolu ndax bàyyi moo ñu jàngal ne kat fanaaw ci yàlla bu ngay am adna maratibil fath bàyyi moo jàngale loolu dégg nga bàyyi mu ne am fanaaw ci yàlla am fatku ci yàlla mooy adna maratibil fath mooy fath bi gën a ndaw mooy première bi kon ndeke kon jeex ci yàlla mooy bi gën a ndaw mooy premier degré mooy premier escalier mooy première escalier te xam nga départ jàmm bi ko li yàlla wax ne fa fiu ilallah jàmm bi si dox di dem bu fekkee sa ndëgg bu njëkk mooy pay yàlla mooy sa ndëgg bu njëkk mooy premier escalier loo gën a yéeg di gën a kawe kon deuxième escalier day gën a kawe deuxième pied day gën a kawe ba nga passé ba ci toppaat noonu kon boo jugee ci yàlla ba topp day gën a kawe boo jugee ci untu ba topp day gën a kawe boo jugee foofu ba toppaat gën a kawe boo jugee ci xadara ñeenteel bi tam ba toppaat day gën a kawe nii rek la règle pay yàlla bi tëddee nii la tëddee lii la yàlla dogal lii la yàlla tërale PM bi te loolu Cheikh Tan jàngale ko danañ ci ñëw Cheikh Tan jàngale ko jàngale bu leer nañi dégg nga li nga def problème bàyyi rek na ko bu yàgg parce que bi bàyyi waxee adna marati bi fàtte rek le problème bi résoudre quoi le problème bi jeex bi bàyyi waxee ne adna marati pay yàlla mooy adna marati bil fàtte boobu la bàyyi rek la coole yëpp dégg nga boo nangoo lii rek warut ngay am problème boo ñëwee ba pay malakut nga xam ne beneen pays ci kanam te dem ci benn pays boobu mooy gën a koy parce que dañ ko fekk loo xam ne doo ko fekk ci pays malakut bi ndax pays malakut day nekk kii rek ca maqaam ba ci kanam noonu la yàlla defaree mbiram parce que fu nekk rek dafa am lu mu fay wàccee loo xam du ko def ca ba ko jiitu ànd na borom maqaama yi ñoom réeréewuñ dara ba dafa am ci xilaafa bu leen di yàlla tënk dafa am ci mission bu leen di yàlla tënk su ko defee yow nag taalibe yow la yëf yi lënt mais yëf yi lëntul bàyyi ndax bàyyi mën a utal solution léegi demal comme wa kullu maqaam ne xijaabun ala ma dunahu maqaam bu nekk xijaab lay nekk ca ba ca gannaawam léegi bàyyi utal la solution ko léegi su ma ñëwee bàyyi ba ci yow léegi mu nekk am benn maqaam boo xam dama ca am kiiraay dama ca am lënt bàyyi nan laay def yarxal ila cheikhin ala ni maqamat bàyyi utal la solution léegi nag demal ci koo xam léegi ci benn sëriñ demal ci kanam soo defee léegi nag problème bi nga amul daa réglé wu kon bàyyi amul lënt dégg loolu la cheikh wax ne ma askal cheikh ala cheikh ma askal cheikh ala cheikh Ibrahim ma askal cheikh ala cheikh dara lëntul cheikh Ibrahim loolu la cheikh wax fekk daf doon jàngale diggante muzaakara ci taalibe ak moroomu taalibeem du wax ne su fekkee taalibe dafay muzaakara da am ba am problème ci muzaakara bi na dem muzaakara ak moroomam wa ida ashkala alayhi shay'un yatazaakara ma axiihi su fekkee taalibe daa am lënt ci muzaakaram da dem ci benn mbokk taalibe mu def muzaakara ak moom mu ne amma cheikh Ibrahim nag dara lënt ko moom lii la cheikh la doon wax waaye la ca waa ji yokku la ci Abim Njaay mi yokku ne cheikh moo ne amul benn maqaam bu de ci gannaaw bàññee sax amul benn maqaam bu gën a bu tim bàññee sax lépp waa ji Njaay ko ca yokku alkaymoor yi boobu moo ko ca yokku waaye loolu dégg nga borom kàlla gu jekk googu dégg nga moo ko ca yokku waaye loolu bàyyi waxu ko loolu cheikh waxu ko ci wax ci cheikh waxu ko ci wax ji su ko defee kon lii cheikh doon leeral foofu mooy kon bàyyi la dara lënt ko yow taalibe bi nag mbir mi na laa lënt su lëntee nag léegi utal na la solution yaraxal ila cheikhin ala mini maqaman loolu rek moom mooy solution bi su ko defee kon loolu Cheikh Tidiane aussi dafa ko jàngale ci wax ji mu doon wax ne taalibe bi su fekkee dafa jeex ci péew yàlla bi ba am fa fanaaw bala ko fa waroon yëpp mu def ko jooxal la ko fa waroon yëpp mu def ko dana amaat beneen maqaam bu nekkaat ci kanamam boo xam ne mooy gën a kowe maqaam ba mu nekkoon maanaam bu amee fanaaw ci péew yàlla bi ba jeex foofu la ko fa war mu jooxal ko mu ne léegi day yéegaat ci benn maqaam boo xam moo gën a kowe ba mu jógee foofu itam su fa jeexee bala ko waroon yëpp mu def ko fa dana amaat benn maqaam boo xam moo nekkaat ca kanamam gën a kawe ba mu jógee encore noonu la ko Cheikh toppee Cheikh Tidiane noonu la ko Cheikh Tidiane toppee ba ca juróomeelu maqaam ba mu ñëw ba ci ñeenteelu maqaam bi mu ne encore boo ñëw ba ci ñeenteelu maqaam bi la for yëpp itam nga jooxal ko dégg nga léegi soo fa jógee da nga yéegaat ci benn maqaam boo gën a kawe li Cheikh Tidiane moo ko mu ci jawar maa ni kon Cheikh Tidiane ndeke dëggal na ne gannaaw malakut am na benn maqaam bu nekkaat ci kanam boo xam mooy gën a kawe malakut bi loolu Cheikh Tidiane wax na ko loolu moom réyut dul rëy bu réy lu ñu ko bind ci téere Cheikh tam bind na ko Baye bind na ko te Baye na du weer mbóot kon mbiru du mbóot Baye jàngal na ko Cheikh Tidiane jàngale na ko kon lu wax jaagi noonu kon la chaque loolu moom lu leer la ma ngi ci kanam su ko defee loolu moom ñàkk koo xam ñàkk xam ak ñàkk am fàttu ci yàlla moo tax loolu nit ki mu rëy ci moom mais loolu moom réyul
ba nga déparé ci yàlla nag jógee ci yàlla di wut lu gën a kawe loolu nag boobu rek nga waroon xam ne yëf yi dafa nu mu tëddee bu ko natt ci xaq yàlla mais natt ko ci sa xaq yow en tant que jaam bi dox ci yàlla loolu soo ko defoon doo am problème yooyu dégg nga su ko defee kon loolu njàngale yu leer la kon ñoom loolu dafay jàngale kon maqaam ba nga xam moom la ñuy dàq ci kanamu Cheikh Ibrahim ni gën a bàyyi si maqaam newu fa gën a bàyyi pays lëndëm laak pays xalqu laak pays kenn xamut dégg nga te ñun ñëpp ñu xam ne xadaraatu xaq yi moom juróom la xam nga buñu ne al xaqaayiq moom arma la dégg nga bu ñu ne xaqaayiq arma la mooy xaqa yi ñu fanaa yiy jeex ci yàlla mais pays xaq yi ëpp na ñeent te loolu bàyyi jàngale ko ay yoon ci ay waxam dégg nga kon gannaaw xaqiqa rabia boobu am na benn xaqiqa bu nekk ci kanam mais du pays bu ñuy fanaaw waaye xaqiqa la nag xaqiqa la dégg nga te loolu pour leeral ko loolu yaakaar naa sëriñ bi dafa ci ay waxtaan yooyu ay yoon kon su ko defee maqaam boobu nag la cheikh wax ne la bàyyi doon jàngale ni mboolem li yëpp na xaqaayiq yi waa ji wax ne ñeent la dañ koy leb après dañ koy piile yëpp dégg nga fi bàyyi wax ne waxa tuwiyatil xaqaayiq wal majazat wal azm wal amkin wal awra wal waridat dégg nga wal maarif wal azwaq tiyi sijili lil kitab dégg nga fa saaxibu hada al maqam xaalibun alayhi sukut illa ida azina lahu rahma wa qaali sawaban dalika waxa sawab wala yatamanna illa al adam al mahda bàyyi mu ne waxa tuwiyate taxañ nañu al xaqaayiq mboolem xaqaayiq yëpp kon xaqaayiq yi sëñ Jaay nga ne ñeent la bàyyi ne taxañ nañ ko dégg nga wal majazat majaaz yi ñeent la taxañ nañ ko wala azma itam temps yëpp ñeent la taxañ nañ ko wala amkina place itam encore ñeent la taxañ nañ ko wala awraad itam noonu waaridaat itam noonu maarif yi noonu maarifa yëpp azwaaq yi ñu mos ci yàlla yëpp loolu yëpp bàyyi mu ne taxañ nañu ko ka tey sijili lil kitab dégg nga comme on plie roule comme on plie le rouleau des livres comme ni ñi taxañee ab livre dégg nga ab livre loolu misaalu alxuraan bu alxuraan jàngale la ni yow ma natwi sama ak tey sijili lil kutubi dégg nga foog nga am na riwaaya bu lil kitab dégg nga léegi nag kon loolu li bàyyi jàngale foofu dafa mel ne lettre boo jëloon bind ko lettre boo xam ne da nga ko jël benn fooy boo jël bind ci sa mboolem soxla yëpp li nga soxla yëpp nga bind ko ca ba pare nga taxañ lettre ba léegi yëpp biñ ko taxañee bàyyi ma ne bi ñu lemee xaqaayiq yi lem majaaz yeeg azmina yeeg maarifa yeeg azwa yëpp ñu taxañ ko ndax dañ koo sànni géej déedéet ndax ci garab gi lañ ko wekk déedéet ndax ca kaaba lañ ko wekk déedéet ndax bàyyi la ko te ci ron si yaadaam déedéet fa saahibu haadal maqaam benn waay la ko jox dégg nga benn waay la ko jox te buñ taxajee xaqiiqa bàyyi ja ma ngi ca wala déet xaqiiqa bàyyi ba mu ca yaa wax ne bàyyi xaqaayiq yi ñeent la kon jàppal ne kon xaqaayiq yooyu nag taxañ nañu leen te xaqaayiq yu ñu taxañ xaqiiqa bàyyi ba ma ngi ca léegi fa saahibu haadal maqaam waa ñu ko jox nag xaalibun alayhi sukut la gën a not ci xaalam dafay noppi ba mu waxee loolu rek la bàyyi wax comportement wala sa mën na ila adam al mahda foo ko fekk dafay tànn ak effacement dafay tànn yëf du ci dara moo tax léeg-léeg gars yi dégg seen i waxi cheikh ñu ciy déggee ne cheikh daa wax ne mbir yu bàyyi rek la waaw noonu lay def loolu mooy yoon su ko defutoon du ko doon noonu du ko doon ndax bàyyi ma ñëw comportement am day nëbbu ndax moom moo tànn nëbbu lii tam li yes fu lahul maqaam pour maqaam bi sell ci moom pour mu wane ne kon moom maqaam bi pour mériter ko foog dafay am comportement wu di nëbbu waaye nag tanakkara maa urfan lada kulli aqilin fa maa urifa li muxtaar illa bi aynihi bàyyi mu ne tanakkara mi ngi déguisé wu mu ngi làqatu illa bi nafsi dégg nga mu ngi làqatu dégg nga waaye nag kenn du ko xam du ku muus ku xelu moo koy xam ànd ak li muy déguisé wu yëpp nag am ñu koy xam ruba shahadal rijal kon góor yooyu ñoo koy xam ñoom ruba shahadal amin rijal kon góor yooyu ñoom danañ ko xam parce que am nañ xel boo xam ne bu cheikh léebee dañ xam ne daal léeb waaye lii xam nañ yëfam la dégg nga bu bàyyi junj dañu xam ne li bàyyi junj kan la junj yi cheikh def yëpp dañu xam ne junj yi daf ko junj waaye xam nañ yëf yi moom la parce que moom moo tànn effacé wu moo tax day wane yëf yi day wane toujours ne du ci dara parce que loolu la bàyyi comportement boobu la bàyyi jàngale ne waa ji noonu lay mel loolu moom boobu bi ñu waxee li rek la bàyyi écarté wu bàyyi moom nëbbutoon daf daan bàkko foo ko fekk dégg nga ana cheikh aqsamtu bi tuur ana cheikh yaxmilu ni man dëkka anu xubayrun xunen kal xubaaraati xalifatu ramzul ruuxu jamial wala asun lil kon loolu leer na kon bàyyi bàkku na ay yoon cheikhu tiyaan tam kazalika xadama yahaate ala raqabil kulli min ladun arama ila naafay suur képp kuy wëli sama dëggu teg naa ko sa kaw lii commencé aram ba yàlla di wal buftu bi loolu bàkk loolu du bàkku kon kooku moom leer na kii moom nëbbutuwut moom fës na wala ne boppam
yontu ana sayyidu wala di Adama wala képp ku Adama jur maay sa sang képp ku Adama jur maay sa kii itam nëbbu tuut waaye kon ki nëbbu kan la ki nëbbu kan la ki yan li yëpp nag mu nëbbu di dox nag dox ak moom mel ne du dara ci yëf yi subhanallah kon li gay naan kanaan man la du man dañ ko daan yow la mu di bañ lu wax ju wér la kanaan man la du man kam doon dañ ko daan yow la mu di bañ kon kii kon yëf borom yëf yi moom bàyyi moo ñu wax ne comportement bi nii lay mel waaye bàyyi ma ne mu la nax nag wa taral jibal tahsibuha jamida wa hiya tamurru marra sahab bàyyi ma noppeem googu ak ceelam googu bu mu la nax mi ngi liggéey mu ngi daawoo ci yàlla parce que noppeem googu ci la mbooloo bi ko topp yëpp ci lañ ko topp waa ji ñuy waxtaanal nii ku gën a rëy la miñ dégg nga xam nga amut dégg nga est-ce que mbooloo bi Cheikh tabax na ko wala soo jëlee kenn ci ñi topp Cheikh rek est-ce que la bu réussi moom waa ji réussir na ko te Cheikh waa xam bariwul de gisoo muy def ay live gis nga Cheikh muy def ay live dégg nga Cheikh benn lettre bi soo ko jëlee mën nga ci jàng lu bëri ci pay yàlla bi dégg nga wax li muy wax teg dégg nga su ko defee kon kooku yamoo leen kon bàyyi ma ne kon noppeem googu bu mu la nax bàyyi ma ne doj yaa ngi bàyyi joxe misaal ci ay alxuraan yàlla mu ne xool leen doj yi ñu ngi fixé wu benn place waaye bu leen foog ne dawuñ nag yàlla mu ne ñu ngi daw lu gën a gaaw lu niir yi daw te ñun gisuñ doj yi déplacé wu loolu nag misaal la ci xaalu Cheikh gisoo ko muy def ay live gisoo ko muy na ci YouTube yu mel noonu waaye teewul mu ngi daaw ci yàlla lu gën a gaaw lu nit coowkat yi di wax lu live kat yi def liveur yi def moom daawa mu gën a gaaw daawaab liveur yi ak gars yi nga xam ne fu ñu defee xadara juma dañ koy def en direct xadara live dégg nga fu ñu defee xadara juma dañ koy def en live quoi dañ koy def en live dégg nga pour mën a yokk seen mbooloo Cheikh deful loolu kon ñooñu mooy niir yi dégg parce que seen biir a ngi feeñ waaye yàlla mu ne doj yi fixé wu moo gën a gaaw niir yi daw moo gën a gaaw kon xaalu Cheikh bi noppeem googu moo gën a gaaw li gars yi jihaat ci yàlla loolu moom lu leer nañu la soo def lii moom foog naa kenn mënu ci dara dégg nga ñun kon li ñuy wax ni dafa yomb ci ñun lu tax parce que layee ñu jege moo tax layee ñu jege yow mënoo lay dara du ne sa xel ngay jëfandikoo dégg nga sa xel ngay jëfandikoo dégg nga pour lay la nga bëgg a lay wala nga taawil ay waxi ba wala nga soppi ko wala nga soppi waxi Baay Ñas pour lay la nga bëgg a lay lu tax parce que amuloo koy argument moo tax amuloo koy argument yu doy mais ñun li ñuy wax dañ ko amal ay preuve moo tax wax ji yombuñu soo defee kon wax jaa ngi noonu léegi ñu lay woo ci débat comme nee nga léegi samp nga sa ndënd ñun pare ñu pour simpi ndëbb loolu ndënd loolu ak télé boo ko bëggee rek incha allah da nga bëgg a débat ci Cheikh Tidiane bi tey léegi incha allah ñun pare nañ foo pare rek incha allah bu fekkee da nga am ay argument yu war a ne bàyyi kenn du ko donn lu war ne yëfi ci bàyyi la yem ba yaa créé bàyyi point xaw ma ñu ngi lay xaar ci ñu ngi simpi sa ndënd loolu sànni ci àll ba du dëgg su ko defee incha allah foo ko bëggee rek ñu ngi lay xaar incha allah pare nañ pour ñu jàkkaarloo ci loolu pour nga xam ne sa xam-xam demut noonu du dëgg daañu la corriger ci njàng su ko defee mu ngi noonu voilà su ko defee kon daal yi nga am yëpp nga indi ko incha allah ñu indi ñun li ñu am da nga amul taawil amul dugal xel amul dara nañ indi preuve leer li Baye wax Cheikh wax ko pour jàngale xalifa la gannaaw Cheikh Ibrahim ak dégg ak li ci ay alxuraan wax li ci hadis wax lépp mu tege ci texte nag amul théorie ci xel amul ay peese na ay xawma li ngay gis naa muy doxalee comme waa kër waa yi ñuy def di nat di calculer loolu moom ñàkk pexe mooy dugg ci calcul comme amoo luy wane ne mbir mi ci Baye la yem ngay da ngay jëli waxi Cheikh Tidiane taawil ko pour wane ne kat fii ci Baye la donte wax ci waxi Cheikh Tidiane la nga ne comme Cheikh Tidiane moo ko wax waaye ne min nii boobu nañ ko jox Baye Niass pour wane ne mbir ci jëfi ci Baye la yem après bu tasaaroo ci ñëpp loolu booy ñàkk pexe dëgg doo ko wut ci waxi Baye Niass Baye lan la waxut Baye lu mu amul waxu ci àdduna doo jëli waxi Baye Niass li Baye wax lépp ci àdduna amoo ca benn dalil buy Baye wane ne yëfi ci moom la yem loolu moo lay xamal kon ñàkk pexe voilà su ko defee ñu ngi ndokkeel ñëpp Oustaz Aliou macha allah ak Cheikh nga xam ne moom daanaka moom rek doy na ci combat bi xam naa sonal na waaji lool moo tax saa yu waaji génn day jaxasoo day perturbé suy wax sax doo xam lan lay wax ndax jaxasoo ndax dégg nga yu diis yi nga xam ne la ko Cheikh Ibrahima sox di ko tegal te attanu ko moo tax waaji mu dem sax buuti ndimbal ci ab taalibe bu mu tuddee xaw ma Faris Mbaye nan la ko tuddee xaw ma waaye yaakaar naa ne loolu moom du ko ci génne du nuyu itam al muxaddam Kabatooki Amad Dia macha allah du nuyu itam suñu jàmbaar ji Mbay Ñang macha allah ñu ngi ndokkeel ñëpp as bay macha allah duy gërëm ñëpp di nuyu suñu sëriñ asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh